Bachir xalif général des Mourides ku xam-xam ñor la ne saa su ne mi ngi koy wane ci wax ak ci jëf tey jii di talaata dëppook fukki fan ak ñeent ci weeru koor atum 1442 ginnaaw gàddaay ak yonent bi salallaahu alayhi wa sallam mu woolu woon fii ci Touba gone yi nga xam ne ay góor lañ ak ay jigéen toll ci sàkku xam-xam ngir teral leen waxtaan ak ñoom waaye ñaax leen ci li nga xam ne moom lañ nekk muy lu am solo ci tout tànk muy sàkku xam-xam loolee nag lu ñor sëriñ bi la moo tax mu wóolu leen defal leen ay bernde yu am solo ci koor gi waaye gën leen a ñaaxaat ñu gën a góorgóorlu ci li nga xam ne moom lañ nekk muy sàkku xam-xam. ngeen jógee ba si lu ne xëj na fi taxawal fi yàqu dem tukki wuti lu am yooyu yëpp a ngi fi woon te loolu lépp am na yàlla mosul ne leen ci dellu leen. shukran lima taxwiihi dahran birtiqaa naala intiqaa wa bika iltaqaa ahlu tuqaa yaa muntaqaa ramzan naqaa naala intiqaa wa bika iltaqaa ahlu tuqaa yaa muntaqaa ramzan naqaa shakarat culuumun wal macaarifu juhdakum fa bikum xawat cinda alrijaali tafawuqaa bika zaalat al axyaaru canhaa jumlatan falkullu fi jawwi lhanaa'i taxallaqaa akramta shubbaana alculuumi wa shiibahum albastahum thawban jamilan rawnaqa fataxuu bikum biibaana bishrin sayyidi lawlaaka maa kaana almajaalu liyutraqa fiqhun ataaka maa tasawufi shaakiran wal aqdu baata bikum saxiixan muntaqa wa xadiisu xibbika wal qasaa'idu kulluhaa zaadat cinaayatuhaa bifadli almuntaqa allahu kammala maa sharacta mujaahidan daara almacaarifi majmacan naxwa attuqaa daaru alsacaadati walhidaayati walculaa daaru albishaarati walamaanati wannaqaa liyaqul jamiicu alcaalamiina biqalbihim allahu tawwala cumra cheikhi muntaqaa. asalaamaaleykum wa rahmatullah. sëñ bi ñoo ngi lay nuyu bu baax ci turu ñii fi daje ñoom ñëpp di sag njaboot di say taalibe di sa waa kër di sag moomeel amuñu lenn lu dul yow ndax Cheikhul Khadim mooy seen lépp ñu ñëw tey ci ndaje mii nga xam ne yaa ko woote ci sag càkkuteef sa waxtu xat na lool ñëpp lañ laa yittewoo rawatina ci weeru koor wi waaye nga sàkku ne nañ ñëw tey fii ci sa kër ndogu si ak yow muy lu rëy lool ci mboolem ñu fi teew gisuñu ci kaw suuf lu gën a rëy ci lii ci suñ bët ndax amuñu sikki sàkka ci ne sëñ Tuubaa moo dogoon ñun tey amuñ ci sikki sàkka nga woote ndaje mi ngir soññu leen donte masoo jug ci di leen soññu woote ko ngir teral leen donte masoo jug ci di leen teral soññu nga ñëpp ci sa taxawaay ci sa jëfin ci sa waxin tey jii ñu nekk fii ab sag nga ci lislaam gépp képp kuy jullit képp kuy bokk ci Cheikhul Khadim siggi na tey sa taxawaay ci yoon wi sa taxawaay ci lislaam sa taxawaay ci réew mi ñi dut jullit sax bég nañ ci rawatina ñuy jullit rawatina waa kër Cheikhul Khadim ñun ñu ñett ci biti ñëpp saa su ne suñu mbokki jullit yi ci des ñu ngi ñuy ndokkeel ngir say taxawaay yu am solo loolu mboolem ñi ne ci biti xam nañ ko kon ñi ngi lay xamal ne la ñi ngi lay sant bu baax ñii fi teew ñëpp seen lisaanu xaal genn kàddu rek lay wax mooy li sëñ Bas tëjee xasida gi mooy yàlla na fi yàgg te wér yàlla na suñu borom fekk soo fan ba mbooleem yéene yi nga am te bëgg koo liggéeyal Cheikhul Khadim lépp nga def ko ni nga ko bëggee di la wax ne ci turu mbooloo mi it ak mbooleem ndaw yi bokk ci yoon wi ñoom ñëpp nañ ñi ngi feddaliwaat seenu jaayanteeg Cheikhul Khadim di ko teg ci sa loxo xam nañu ne ànd gi ñu ànd ak sëriñ bi du liggéeyi ndey du sens du dara tawfeex gu ñu suñu borom dafa rek la sëriñ bi moo ne woon ñi àndal ñëpp moo leen tànnal boppam tànn googa ku ca bokk loola suñu borom dimbalee la waaye du sax lu la say waajur liggéeyal di la waxaat ne la it ñi ngi jaayanteeg yow ne woote bi nga woote woon ne ñëpp nañ ci ñëw te mooy i'laa'u kalimatillahi al-ulya ñoom ñi ñëpp ak ñi fi teewut fas nañ yéene feek ñi ngi am noyyi gu leen dese ci loolu la ñuy sax te sax nag kalimatullahi al-ulya loolu moom laa yamtari fiiha nabilun yaqilu ni ko Cheikhul Khadim di waxee kon ñoo ngi lay ñaanal Mbàkke sa fan gën a gudd suñ borom barkeel la ba mbooleem naa li nga naaral Cheikhul Khadim yëpp àgg ci ni nga ko bëggee te nga daje cee ngërëmul sëriñ bi am ci lu kawe sa njot ba mbooleem li nga yéene ci askan wi yéene ko ci yoon wi suñ borom defal la ko ni nga ko bëggee
jullit ñëpp a ngi lay sant réew mépp a ngi lay sant ku bokk ci sëriñ bi xolam sedd na ci yow yàlla na suñ borom yokk say ngëneel te yokk say ngërëm te gën a guddal sa fan waxtu bi xat na lool kàddu yi cant mënut a weesu kàddu yi cant mbokk yi yëpp buñ jëloon wax lu gën li ma wax jërëjëf Mbacke Mbacke Mbacke. jërëjëf te mbég ñi ma am de man mosuma ko am. waaw duutuma am it mbég mu ko ëpp. waaw ngir seen jataay bi ak li indi jataay bi muy positif muy yitte moom rek moo waral nekk gi mu nekk ci yéen suñu borom defal leen ko ci coobaram ci lépp di tawfeex Sëñ Tuubaa waxuma sax tawfeex Sëñ Tuubaa waaye pàggu teefu Sëñ Tuubaa ngir ndax Sëñ Tuubaa lu mat a fàggu lu gën lu ne fàggu na ko lu mat a fàggu na ko lu mat a ñaan na ko kon da ngeen xam ne yéen ci pàggu teefu Sëñ Tuubaa ngeen bokk waxuma da ngeen am tawfeex Sëñ Tuubaa sax waaye da ngeen a bokk ci pàggu teefu Sëñ Tuubaa waaw ndax amul benn farwa ci kaw suuf bu am njëriñ bu dul bu bokkut ak bii amul benn farwa boo xam ne farwa bii nga xam ne tey ñun ñëpp xamuñu ko sax xamuñu ko woon waaye da ngeen xam ne yéen farwa bi sëriñ bi doon wut xam moom moo ko bëggal moo ko liggéeyal boppam waaw na ngeen sant yàlla bu baax te xam ne ci bàggu tebam ngir bokk kon man da ngeen xam ne ci farwa bi dëgg la sëriñ bi moom lu fi xaj rek dana feeñ lu fi xaj rek ci sëriñ bi dana feeñ waaye la ci gën am la ci ëpp nag bis penc ba lay feeñ loolu moo ko junjee boppam loolu moo ko waxal boppam waaw waaye kon ginnaaw lu mat a fàggu na ko lu mat a ñaan na ko waaye dara jiituwu ci nag seen mbir dara jiituwu ci seen mbir waaw fi ngeen toll nii ndax xam naa gàllankoor yi bu baax a baax xam naa tolluwaay yi bu baax a baax xam naa gàllankoor yi bu baax a baax kon fi ngeen jaar ba agsi fii dëgg la pàkkuteefu sëriñ bi la ngeen dolli ci am taw feexam waaye li leen ci li ci saaye si nag ci yéen la muy yitte ji rek ci am solo xam naa gàllankoor yi bu baax a baax ndax lépp dama fay xuus jaar fi ba agsi xam naa kon bu leen gisee nii xam fi ngeen jaar ba agsi fi loolu dëgg la pàggu teef la tawfeex la waaye seen itte ju yàlla def ci yéen la seen itte ju yàlla def ci yéen la waaw kon ngeen gën a yëg loolu bu baax a baax di gën a xam loolu bu baax a baax yitte nag dama amul fu mu yem waaw yitte amul fu mu yem kon yàlla mi def yitte jooju ci yéen ci barkeb Sëriñ Tuubaa ak pàggute fi moom tawfeexam noo ngi ñaan mu gën leen a gàtt nag tawfeex Sëriñ Tuubaa ba yitte jooju gën a màgg ci yéen gën a dëgër ci yéen gën a yaatu waaw ndax alhimma al aaliya fu àgg rek moo ko fàggale fu lu baax àgg rek moo ko fàggale waaw alhimma al aaliya fu lu baax àgg rek moo ko fàggale waaw kon nag na ngeen xam ne loolu am ngeen ci ndam ndax dëgg la pàggute bu sëñ bi la tawfeex waaye nag am ngeen ndam loo xam ne yéen a ko defal seen bopp yéen a ko liggéeyal seen bopp mooy yitte ji ba ngeen agsi fii waaw waaye nag kon alhamdulilah rabbil alamin da ngeen xam ne ngeen war ci suñu liggéey mooy liggéey mu séenee liggéey sëriñ bi rek mooy sunu itte waaw kon itte jooju la leen yàlla def ci yéen
danañ ñaan bu baax a baax a baax mu ànd ak tawfeex ji di dolli ko ci yéen di wéy waaw yéen ngeen xamal ko seen bopp nag xam ne yitte nag ci saa si rek fu mbir àgg mu baax yitte ko fa àgg nag ngeen gën a soññ seen bopp sëñ bi moom dafa boolewul ak dara boromam yonent bi képp la ca boole te moo ko sant moo ko digal sëñ bi boolewul ak dara boromam waaw yonent bi dong la ca boole te boole moo ko ndigal ci daal di wéy ci ndigal mu nekk fi lim fi nekk nag lépp mu nekk ko ci borom te loolu lépp mënoon na ko ci bañ a fekk ndax may gi da koo ëndaale waaye da koo teg nee dem jaar fa jaam ñuy jaar ba àggaat ci borom sëñ bi mëneesu ko mesal loolu dama ci évitalo bi rek waaye mëneesu ko misaal sëñ bi digga ma borom moom mëneesu ko misaal waaye mënees na ko xamee ne daal sëñ bi daal bi mu jógee négul ku ko woo sëñ bi négul yonent dafa jóg rek jëm ci boromam door ko digal mu boole ndigal loolee nag yemale ko tawhiidam waaw noonu la demee noonu la loolu yéen sëñ bi mooy seen dono sëñ bi mooy seen dono waaw kon alhamdulilah rabbil alamin lii ñun ñii seen i waajur seen i kilifa xamuñu ne léegi lu mel nii am na ci dëkk bi xamuñu ko xamuñu ko sarwa la bu rëy boo xam ne bokkut ak dara ay milliards moo gën fuuf ay téeméeri milliards bi seen lii rek lii ci feeñ rek moo gën téeméeri milliards ak économie fi mu toll ci àdduna foofu laa ko waxee fi économie toll ci àdduna foofu laa waxee ne yéen ñii ci farwa ngeen boo xam ne yéen a gën fuuf téeméeri milliards ngeen a xam ne noonu seen bopp kon ngeen gën a xam seen bopp waaw dëgg la ñun ñu di seen i waajur di seen i kii sax xamul ne am na lu mel nii am na ci dëkk bi ñaar ak ñett ñu ne yéen rek xamul ne am na ci dëkk bi waaye nag ngeen xam seen bopp yéen ngeen xam seen bopp waaw te it alhamdulilah rabbil alamin sëñ bi moom day tawfeex rek la ko day tawfeexi boromam tawfeex rek ay tax a am sëñ bi waaye kon nag ginnaaw moom dafa liggéey bu rëy bu toll bii mu liggéey nga xam ne du mënut a feeñ fii bis fuñ ci rek lay feeñ waaye nag liggéey boobu li mu rii moom mooy suñu dono amuñu beneen dono kon lu ci ñàkk solo lu ci néew doole lu ñu doy nan ci nekk rek nan koy jéem a xam te ko ci gën a nekkal sante ko ndax loolu lépp du mën a weesu luñ ci def ak lu mën a pedd ak nu mu toll rek luñ góorgóorlu duñ mën a weesu sant ko waaw luñ ci def fu ñu ci toll leen ko koy sante waaw noonu rek dana alhamdulilah rabbil alamin jàngu bi tey mooy champion bi université bi tey dëgg la lu ko yàgg bëgg laa bëgg xam-xam laa awuma xam-xam waaye ku bëgg xam-xam laa loolu ci laa nekk ba lay fekk ma ci xaw ma ci sama bopp dara doon ma ci sama bopp dara waaye nag taluma dara nag sëñ bi rek laa tal xilaafa gi li ñuy wax lépp dara sëñ bi rek laa tal kon nag alhamdulilah kon bi nga xamee ne nag lii da am na fekk na ma ci man xam-xam rek laa bëgg te xam naa ne léegi mënuñu sëñ bi liggéey sëñ bi rek nu war ak sant ko te mënuñu koo liggéey lenn ci lu xam-xam ci moom lañ ko mën a liggéey moom lañ ko mën a sante waaw noonu rek la demee kon jàngu baa ngoog yéen rek lañ ciy wut
la muy rëy yéen rek lañ ciy wut kon ndokk bi nga xamee ne alhamdulilah rabbil alamin am nañ ñu mel ni yéen waaw ndokk bi nga xamee ne loolu noo xamul waaye sëñ bi moom xam na moom di faggu yéen si faggu tef sëñ bi rek ngeen bokk waaye nag ngeen gën a xam seen bopp nag te bàyyi lépp nag la ngeen na sëñ bi def bàyyi ga teg ko fee def jaar fa jaam ñi jaam jaar yéen li ngeen taw seen taw juré ji ngeen am ak pàggute bi ngeen am bu leen da ngeen góorgóorlu yéen fas yéene nag jëf liggéeyal sëñ bi seen liggéey bopp ngeen ko liggéeyal seen liggéey bopp ci xam-xam waaw kenn ku ci ne fa nga toll rek na ngeen na nga am positif dol si fa def sa yitte jëpp muy yokk sa xam-xam fas yéene koo liggéeyal sëñ bi ngir nga mën koo ñu mën koo ko sante foofu rek lañ ciy toll mën nañ fi fanaan du jeex waaye du yem foofu tubarkalla kon nag moom waaw tubarkalla wax dëgg yàlla lu jàngu bi itam alhamdulilah sëñ bi gàtt nañu ci moom gàtt nañu ci rek taw fi sëñ bi ndax biñ tàmmee ak fi mu agsi yaakaar naa ne bu ko seet ñi xam liggéey xam nañ ne loolu moom gàttum tawfeex rek la loolu nag kon moom mu ngoog loolu it mooy yaay ñu fay def matériel boobee yéen dong nga tax waaw ak wut ñu mel ne yéen rek waaw muy wéy nag di wéy ni ma ko waxee woon rek yàlla kalimatillahi waaw loolu moom loolu rek la demee jërë ngeen jëf sama xol sedd na ni ma ko waxee rek mosuma am mbégte mii ci mais am ci bi te xam naa ne dutuma am mbégte mu ko ëpp waaw kon li may ñaan rek li nga xam ne moom moo gëneen bëgg gudul lëggeel sëñ bi rek ndax nu mën ko sante waaw lëggeel ko ndax nu mën ko sante aw ma gëneen xel waaye moom rek laa leen bëggal itam ndax képp koo xam ne xol boo xam ne waxuma la yéen waaye xol bu Sëriñ Tuubaa nekk la ma bëgg sama bopp rek laa ko bëgg yéen nag dama leen gëmewul yéen waaye nag alhamdulilah ñàkk solo la sax waaye maa ngi ñaan suñu borom mii dafa ko dindi gàttanu gën leen a gàttanoo tawfeex Sëriñ Tuubaa waaw ba fu ci ne fa nga bëgg ak ci xam-xam ne nga àgg te mën a wëlbatiku ne liggéeyalaat ko sëñ asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu waaw ginnaaw ba nu sante yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw ba nu sante yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sant a Cheikhul Khadim di sant bu baax sëriñ bi radiallahu taala anhu xanaa di mottali rek kàddu yi kon ci niñ ko bëggee waaye kàddu yu sant lay doon ak di ko jëmale ci soññee ci sunu mbokk yi nga xam ne mooy sunu mbokki taalib yi ñu teewandoo bokkoon teew ci jotaay bi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mountakha moo ko woote woon di ci te woowoon ci tuut tànk yi nga xam ne ñooy yëngutu ci lu jëm ci wàllum xam-xam ci biir yoonu murit ngir soñu leen ak ñaax leen tegaat leen ci yoon ak sant leen ni mu ko waxee rek woo te defe ko woo mboolem tuut tànk yi nga xam ne dañ mën a wuutu ñi ñëwut mu berneel leen nu ndogu fii ci moom ginnaaw bi kàddu yi nga xam ne soñu nañu ko ñun ñëpp ñu dégg ko leneen li ci des sant yàlla rek la ak yëgaat Cheikhul Khadim ak dolliwaat ak góorgóorluwaat fas yéene takkaat sunuy laxasaay tàmbaliwaat njàng mi mu mel ne nañu fas yéene dalaat baax ci yoonu xam-xam waaye lépp nu delloowaat ko sëriñ bi rek ni mu ko waxe kon nag nuy jottali kàddu yoo xam ne dañ koy jëmale ci mbokki taalibe muy tuut tànk yi nga xam ne yooyu tuut tànk yoon wi di tey yëngatu ci wàllum xam-xam di leen wax ne li des yoon waa ngoog ni ko sëriñ bi waxe kon nun
kenn ci nun tu tànk yi nga xam ne jàng ak jàngale mooy sunu yoon ci yoonu sëriñ bi amatuñ wennu lay waaye amatuñ benn ngant ni ko sëriñ bi waxee xam na ngant yëpp xam na jafe-jafe yëpp waaye nag moom bu kenn bàyyi kenn ci ñun amatu sañ-sañu teggi ko ci yoon wi ndax mooy sunu liggéeyub sëriñ bi mooy sunu liggéey ci sunu digganteeg sëriñ bi kon nag sunu mbokki tu tànk yi ak ñi nga xam ne amoon nañu yéene teew te teewuñu waxi sëriñ baa ngoog kon nanu jaajuwaat bu baax a baax a baax te xam ne sëriñ Touba teral nañu tey teraanga joo xam ne waral teral na leen teraanga joo xam ne teraanga du ko mënu koo féete ci kaw mukk te it juddu bu rafet du ko maye te it sens du ko maye wala liggéeyub ndey du ko maye lii xaas la yoo xam ne lii cant ga li koy fay rek mooy tege ci ndigal loolu sëriñ bi wax waaye mooy tege ci yoon woowu nga xam ne ni noonu la ko sëriñ bi bëgg kon nag ngal la nun taalibe yi nga xam ne ay tuut tànk lañ te ne ci yoon wi nañu fexe ba doon maam Cheikh Ibrahima Fall ci waar wi nañu fexe ba doon maam Cheikh Ibrahima Fall ci waar wi mooy nañu fexe ba yen bi bu mu laal suuf nañu fexe ba na ko fi sëriñ bi teg bëtam muy borom xam-xam ya nga xam ne ñoo ne woon ca Xijaaz ci Madinatul Munawwara ñeene ca xum noonu mu ko daan misaale nanu fexe ba bu ëllëgee tuut tànk yi ya foofa di tuut tànk lislaam nuy ñëw fii ci Touba di ko sàkku si te loolu rek mooy yéene sëriñ bi loolu rek mooy ab junjëm kon nag ginnaaw ba li ci des mooy sant yàlla ba nga xamee ne def nanu daje bii nga xam ne daje nañoo moom mu ne mbégte gënu ko musta bég nu ni mel te dootul bégati nu ni mel loolu cant mënu ko weesu sëriñ Touba di sélatunu dara kon nag li ci des mooy nanu fexee doon ay Baay Faal ci waaru xam-xam te bañ cee bëgg dara bañ cee yëg dara te yëg ci sëriñ bi rek ni ko sëriñ bi bëggee bu boobaa mbégte mii nga xam ne moom la ñu def bu boobaa ngërëm lay daal di soppiku yàlla na ko sunu borom boole defal nun ñëpp na saa borom defal nu bëggub sëriñ bii ñu ciy dabu ak mbégteem yàlla nañu suñu borom dimbale kon kàddu yi dañ ko doon delloowaat rek dina mënta ñàkk ci jëmale ko ci sunu mbokk yi nga xam ne noonu ñoo fi teew la jëm ci sëriñ bi moom wax nañ ko la sëñ bi la jógee ci sëriñ bi jëm ci ñun sëñ bi wax na ko nu dégg kon nag li jógee ci sunu bopp delluwaat ci sunu bopp loolu rek lañ doon jottali wassalaamu aleykum